يا من يريد جنان الخلد يسكنها فقدما طلب المفضل فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنا خلاص هذا عبد يرجو مننا وبي أسف ينمو وجل فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنا خلاص أنت الله المولى الكرم الأقد الصمد يلا فرد يلا يدخل خليفة فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنا يلا هذا عبد يسقى أربان ولك خذي الملك فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنا يلا بركو مغلفاني عني ضيقان ورجات والخان ميجات قلبي سنمكسر خليفة فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنا مامين فريج عني ضيقات ورجات ولقد ميجات قلبي سنمملك الخليفة فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنا بين جنات على نبلا وبالكرماء سنمام خليفة فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنا بين أنت الحصن وإكرمان وبكرمة من تنتل سنمام سير خليفة فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنا تعالى دفلني نور خلق الصورة وروى عجبا أين الرسول فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما ترنا ما بين غالي ربي لم يفعل ربي وجد الكسل فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل ما
tarono Yàlla buur bu baax la fakk sif ani turran wa asran wa kada mianu amu Muhammaduna huwa sayyid yow lay bégal wa aju aluma tarono ay caaroy def leen ni asbil situran fadlan ni'aman walakum walakum mahal Muhammaduna huwa sayyid Ahmed Fall yow lay bégal wa aju aluma tarono ay waay caaroy def leen ni asbil situran fadlan ni'aman walakum walakum mahal Muhammaduna huwa sayyid man nabi yow lay bégal wa aju aluma tarono Seexul Xalifa ne ini arjo Bambay ne ini arjo sunu maam ne ini arjo waaw mawto karaman bitari katina yaqmal amrun fa muhammaduna ay way huwa sayyiduna ay way huwa ajmalu ma tarono Seexul Xalifa neena inni arjo Xalifa neena inni arjo sunu loxo yi ca kaw inni arjo sunu loxo yi ca kaw inni arjo maam yaa di borom jaama ni arjo maam yaa di borom jaama ni arjo maam boy yaa di borom jaama ni arjo yaa di borom jaama inni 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 yaa di borom jaama inni arjo maam mi fi yëngul jamono inni arjo maam doy borom leer ga neena inni arjo maam yaa di borom jamono inni arjo maam boyo yaa di borom jamono inni arjo ku fi yor jur ami dogal neena inni arjo ku fi yor jur ami dogal neena inni arjo yor jur ami dogal neena inni arjo ku fi yor jur ami dogal neena inni arjo ana soppi Sëriñ Babacar Si inni arjo ku fi yor jur ami dogal neena inni arjo ayu borom daara jaani inni arjo ayu borom daara jaani inni arjo ayu Sëriñ Santi Jaane inni arjo ayu Sëriñ Abdu neena inni arjo ayu Mawlaaya neena inni arjo ayu Sëriñ Abdu neena inni arjo ayu Mawlaaya neena inni arjo ana ñi bëgg Sëñ Abdu Aziz inni arjo ayu Mawlaaya neena inni arjo ana
alaaji sëñ Abdou Al Amin inni arijo bayu mawlaaya neena inni arijo bayu mawlaaya neena inni arijo bayu mawlaaya neena inni arijo bayu Seydi Jamil Faas inni arijo bayu Seydi Jamil Faas inni arijo bayu Seydi Jamil Faas inni arijo mami nana inni arijo mami man Malik nana inni arijo bayu mi fi yedal jawma inni arijo sunu maam bay waram lerga nana inni arijo bayu mi fi yedal jawma inni arijo yaa bi borom jawma inni arijo yor jor ami dogal nana fi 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 yor jor ami dogal nana ana ko de Serigne Babacar fi yor jor ami dogal nana arju Serigne Mam Dara ma yor jor ami dogal nana arju arlo mam ko ma yor jor ami dogal nana arju arju kirim go yor fi yor jor ami dogal nana arju arju sahabatu go bayne taqano tolo ani shayqan bayne khudmanu aywa walida satu sabaqat bayne salmana kullu khayta ya dal bayti bayne mabli tawali tawaifi qababun bayne sayu ramal adha abudun bayne kanafan wa hawaijuhu bayne zata jumlu ajil sunu loxo yi ca kaw ajil ajil sunu loxo yi ca kaw ajil ajil sunu loxo yi ca kaw ajil ajil loxo ca kaw meew bay di kala sunu mam jane na sallara fi salawati alal adi sunu loxo yi ca kaw summal ali sunu loxo yi ca kaw summal ali yàlla yàlla nangu ñaari summal ali yàlla yàlla nangu ñaari summal ali yàlla yàlla nangu ñaari summal ali kurama wa umul ulama sama gaay ñooñu kullul batalo kullul batalo sama yeneen yaa ngi noonu kullul batalo sama yeneen yaa ngi noonu kullul batalo kane Badar moo fa daan kullul batalo Badar moo fa daan kullul batalo kane Badar moo fa daan kullul batalo ya mama gaañu noonu kullul batalo kullul batalo ulama kullul batalo Muhammaduna aywa wasiduna aywa huwa ajmalu ma jarno sequl qalifani mulul batalo ulama kullul batalo aywa kullul batalo aywa wa huma ulama kullul batalo يا من يريد جنان الخلد يسكنها فقد من طلب المثل